allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad al muxtaaru mooy kañu tànn wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp waxab yàlla na nga maye lii ñeel ma yow yàlla bi jaayi ci darja yonent bopp yàlla nag ma ci maye fii daaree ni ci ñaari kër yi di adduna ak alaxira kullama axtaaru lépp loo xam ne danaa ko tànn di ko bëgg ci adduna ak alaxira yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy muhammadinil muxtaar al muxtaar kooku ismu mafon la bu bàyyi ko ci ixtiyaar mooy ko xam ne yàlla tànn na ko wa huwa listifaa'u gannaaw ba yàlla waxee ne wa rabbuka yaxluqu maa yasaa'u wa yaxtaaru maa kaana lahumul xiyara moo tax Kaabul axbaar ne kooku ca tawraat lañ ko waxoon ci téere bu ñu wàccoon ci yonent yàlla Musa alayhi salaam dañ caa bindoon ne dañ caa waxoon ne muhammadun rasulullahi abdil muxtaaru la fas wala xalisun wala saqaabun bil aswaaqi wala yujisi bi sayi'atin sayi'ata ñu ne dañoo bindoon ca tawraat ci téere boobu ñu wàccoon ci yonent yàlla Musa ne yonent bii de yonent la boo xam ne sama jaam la man yàlla man maa ko tànn yonent la boo xam ne nekkul ku ñagas xol wala ku tal xol wala koo xam ne day coow ci marché yi wala koo xam ne boo ko defee lu ñaaw mu fayu déedéet nekkul yonent boobu de dégg nga kon muhammadu rasulullahi abdil muxtaaru sama jaam la bu ma tànnal sama bopp laa fasu nekkul ku ñagas lu ñuy tuddee xol wala xalisin wala mu talle ko wala saqaabun bil aswaaqi nekkul ku bëri coow ci biir marché yi foo ko fekk ci marché yi ma ngay coow waaye wala yesiwu bi say atil sayata nekkul yonent boo xam ne boo ko defee lu ñaaw rek day fay lu ñaaw la waaye boo ko defee lu ñaaw da koy remplacer lu rafet. moo tax na mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di muxtaar mooy ku ñu tànn ki yàlla ko tànn ca tànn waay ba ca ulul azmi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na ma maye lépp loo xam ne tànn naa ko ci àdduna ak alaaxira di ko bëgg yàlla na ma ko maye ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad al maxsuus mooy kañu jagleel ka bi sarafe li ñuy tuddee saraf muy sirif muy ak tedd ngeeg sirif wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp wax fi nii yàlla nag ma fegalee bi jaayi ci darja yonent bi fii daare ne adduna ak alaxira jumlatal kulaf lépp loo xam ne xeeti coono la yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca tur yañ koy woowee mooy almaxsuusu bi saraf almaxsuusu bi saraf boo ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent boo xam ne lu ñuy wax as-sirif muy ak teddige gu mat sëkk moom la ñuy askanee ñi nga xam ne mooy hasani yoona wala alwi yoona yi ñoom ñëpp di ay sërif nekk ñu tedd nekk ñu baax nekk ñu lab ñu ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñi di leen wooye ay sërif waaye bu ñu ne yonent bi mooy almaxsuusu bi sarafi moom lañ ci namu rek mooy ëy alkaamilu mooy ki nga xam ne lu ñuy tuddee sarif muy tedd nge gu mat sëkk moom yàlla da koo jagleel ku dul moom nag am na loo manqué waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd nge gu ko yàlla jagleel moom kooku kaamil la mooy dafa mat sëkk te dara lu koy xayamal wala lu koy tilimal wala lu koy nëxal nekkul ca biir tedd nge gu ko yàlla jagleel kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñuy jagleel li ñuy tuddee tedd nga mboolem ñi ñuy tuddee sërif yëpp yàlla da ko cee jagleel tedd nga gu mat sëkk wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darajaam fii daarin adduna ko alaxira jumlatal kulaf mboolem li nga xam ne moo di coona yàlla nag ma musal fegal ma ci daraja yonent bi fii ci adduna nga may fegalee ci daraja yonent bi ak buñ demee yowmal xiyaam mboolem li ñuy tuddee coono yu adduna wala coono yu yowmal xiyaam rek yàlla nga ma ci musal fegal ma ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ne kulaf mooy mbir moo xam ne nit ki da ko yenu cër na wala yowmal xiyaam di ko jural tiis ak i jafe-jafe buñ ne kalifal amra mooy ixtamalahu ala masaqatin wa usrin mooy ni koo xam ne daal ci dang-dangi rek bu dee ci àdduna jafe-jafe àdduna rek masaxaati samaan yooyu nga xam ne sëñ bi doon na wax ne suñu borom musal na ko ci taysilu asib ba mooy li ñuy tuddee masaxaati samaan muy jamono yu tiis yu métti yi ni muy amee ci jamono naka noonu yowmal xiyaam itam noonu lay amee itam ñoo xamee ne dañuy jànkuwante ay tiis yàlla musal ci loolu yëpp te musal leen ci bi jaay Seyxul Xadim
allahuma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad al maxsuusi mooy kañu jagleel ba tey bil xesa tedd nga gu ñuy wax xesa mooy yàlla da ko cay jagleel tedd nga gu mat sëkk wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñ wa sahabi ak sahabam yépp waj ma yàlla na nga boole lii ñeel ma waj ma yàlla na nga dajale lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonent bi bay na nafin lu ñuy tuddee diggante lu ñuy tuddee njëriñ wal hirsi ak lu ñuy tuddee kaaraange yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy al maxsuusu bil asi al maxsuusu bi sarafi seen maxnaa yi ñoo bokk lu ñuy firi waaye nag asi ak saraf foofu la ñuy teqantaloo saraf moom sirif lañ koy wax mooy ko xam ne askanam ay doomam ak sëtam ak ñëpp a tedd su ko defee al asi nag moo di tedd nga goo xam ne ci wàllu jukku la ci wàllu bind la ci wàllu melo la kooku dafa mat sëkk yàlla da ko cee jagleel moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax bu ñu ne al maxsuusu bil asi rek kooku lañ ci nam mooy ëy ba tey al kaamilu nim doonee nga xam ne saraf tedd ngeeg sirif yàlla jagleel na ko ci lu mat sëkk tedd ngeeg xesa yàlla jagleel na ko ci lu mat sëkk ndax walillahi al asatu wa li rasulihi wa lil muminina walakinna al munafiqina la yaxlamuuna kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar yëpp yàlla may na ko ko boo demee tur yi yëpp boo demee ci jaalibatu danga ko ca fekk mu indi ko ca yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñuy jagleel lu ñuy tuddee tedd nga gi ko yàlla jagleel tedd nga gu mat sëkk la wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yëpp waj max yàlla na nga boole waj max yàlla na nga dajale lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonent bi bay na nafe diggante njëriñ wal hirsa ak kaaraange ndax ku am njëriñ danga bëgg doo am kaaraange boo amee njëriñ am kaaraange am lépp waaye loo bari njëriñ te amoo kaaraange tabaarakallahu mooy amoo dara kon loo gis rek day ànd ak kaaraange wërsëg dafa war a ànd ak kaaraange loo bëgg rek lépp lu mën a doon rek day soxla kaaraange bu ca nekkul rek mooy dara nekkul fa kaaraange moom ci lañu jiital ci lépp lu nit di wut nit ki lu mu am alal te amul kaaraange amagul dara waaye bu amee kaaraange te amul alal sax baax na kon kaaraange daal mooy lépp nit ki bu la yàlla aari rek ci biir ak ci biti tabaarakallahu kooku ñëw na kenn mën laa yàqal kon nag yàlla na nga dajale sama diggante ak diggante njëriñ lépp luy njëriñ ak kaaraange alxirsu buñ ko waxee rek mooy almakaanu almaniho yalja'u ilayhi mooy barab boo xam ne saa boo jàqee rek fa ngay dem làqutu ndax kenn dul fa fekk di la lor mu ne nag kon waj ma yàlla na nga boole dégg nga lii ñeel ma bi jaay ci darja yonente bay na na fe diggante lépp luy njëriñ wala sa ak kaaraange nanga ko booleeg man yàlla na ko yàlla defal ñaan gu am solo la allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad al maxsuusi mooy ku ñu jagleel bil majdi tedd ngeeg daraja wasalim yàlla na nga sërmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp waj max yàlla na nga boole lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi bay na siiti diggante siw wa suxdi ak dëddu mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad gis nga ko maxsuusu bi sarafi bokkut ak maxsuusu bil assi maxsuusu bil assi moom it bokkut ak maxsuusu bil majdi maxsuusu bi sarafi mooy li ko yàlla jagleel mu doon melokaan wu mat muy tedd ngeeg sarif mboolem ku ñuy askanale sarif yàlla jagleel na ko ci sarif gu mat sëkk maxsuusu bil assi nag wax naa la ci bind bi lay nekk wala ci jukko nit ki bu naafiq nekkut ci moom wala ak kufru nekkut ci moom mu jukko ku am iman islam ihsan yàlla mën na ko defal xes sax kooku nag ci bind bi wala ci wàllu jukko ji moom lay doon bu dee maxsuusi bil majj nag tedd ngeeg daraja lañ koy wax nit koo xam ne darajaam moo yëkkati ko siw moom la ñuy wax kon lu ñuy wax ba tey maxsuusi bil majj yàlla jagleel na ko lu ñuy wax tedd nge goo xam ne daraja lay nekk nit ki kat tedd na waaye darajaam moo yëkkati ko yàlla da ko yëkkati ci nit ñëpp moo tax mu di yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sange di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ku ñuy jagleel ak tedd ngeeg daraja yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga boole ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga diggante siw ak dëddu gis nga xam nga siw nag boo ko déggee bokkut ak ni ko Sénégal yi fogee génn ci télé yi di siw nit ñi dala jam kaddu yu ñaaw wala kaddu yu rafet déedéet kooku du siw loolu moom lor sa bopp rek
moom lay jëriñ waaye nekkut siiw gi nga xam ne dëgg-dëgg mutasawifoon yi moom la ñuy wax mutasawifoon yi seen siiw nekkul koo xam ne turam dañ koy dégg fu ne fuñ ko war a déggee ak fuñ ko war a déggee ñoom seen siiw dañ koy déggee fañ ko war a déggee ca malayka ya dafay law ñooñ barsàq dañ leen di xam bindi fi yàlla bindi yépp te amuñ sax roo waaye jamaat daat sax da leen di xam kon ñoom seen siiw mooy loolu bokk rek siiw gi nga xam ne nit yi adduna yi dañ koy siiw ngir benn mën a wëy wala mën a bëree wala mën a caaxaan ba tax ñu siiw dégg nga ñoom nag seen siiw bokkut ak loolu seen siiw ci jaamu yàlla lay juddoo sëñ Tuubaa da ngay fekk ci xasida yëpp muy ñaan suñu borom lu ñuy wax siiw kon bu ni siiw nekku ne dégg turam rek déedéet sëñ Tuubaa moom fu ne ñu ngi fay dégg turam waaye nag sëñ Tuubaa waa adduna ñoo ko gën a lott ci xam ko waa adduna ñoo gën a lott maanaam ci xam sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ñeneen ñu bokkut ak waa adduna sax ñoo ko gën a xam ci waa adduna kon waa adduna lu tax yàlla wàcc ko fi dafa ñëw rek ngir ñoom ñëpp di barkeelu ci jëmam ji di barkeelu ci moom comme li fi indi Rasulullah rek moo fi indi sëñ Tuubaa kon nag siiwam mooy ca malaayika ya dafa siiw ci gaay yàlla yi dafa siiw yàlla day dajale malaakaam yi sax di waxtaani sëñ Tuubaa dégg nga def naa ne siiw foofu la yem moo tax nag mu ne waj ma yàlla na nga dajale lii ñan ma bi jaay ci daraja yonent bi bay na siiti diggante siiw na nga ko dajale ci man wa suux di ak dëddu bañ na dëddu ba tey bokkut ak ni ko ñenn ñi nga xam ne dañuy xàll seen yoonu bopp di ko defee muy sol dégg nga xaptaan yeeg mbaxane yeeg kaale yeeg déedéet kooku du dëddu dëddu mooy ku jekkoo na te na mëntu dox sa digganteeg yàlla dëddu mooy koo xam ne sa alal sa soxna sa njaboot kenn mëntu dox sa digganteeg yàlla moom daal yàlla nga jëre teg ko sa kanam maanaam xooloo leneen daal waaye yàlla rek nga xool looy bëri alal waaye gis nga jamono ji tabaarakallahu ñii tuddee ne dañoo dëddu wala ñii tuddee ne ay borom alal lañ wala ay borom xam-xam nga def ne dañoo dëddu fekk ak ñoo sëreeg dëddu liñ defee dëddu ak lay dëddu kooku bokkut dégg nga am na loo xam ne moom ñàkk jekku sa bopp rek la ñàkk jekku sa bopp am na ko xam ne day gis amul dara ne daa dëddu fekk dafa jekkut boppam rek waaye dëddu dëgg-dëgg buñ ko waxee kooku xaqiqatan mooy ku alal dikkal lépp nga mënoon topp alal ja waaye nga wan gannaaw alal ja sa digganteeg sa borom tegoo ci alal tegoo ci kenn kon waj max lii bi jaay yi bay na siiti yàlla nag ma def lu ñuy tuddee diggante siw ak dëddu ndax boo siwee day aaju na nga def suxdu waaye gis nga tey ñi siw ñëpp ci na te caaxaana tax ñu siw ndax am nañ suxdu déedéet seen tuuri rek lañ bëgg muy dem ci internet bi ak yi caaju waaye nag amuñ suxdu allahuma yow sun borom kon ñoo ngi lay ñaan sël yàlla na nga julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin tur mooy muhammad al maxsuusi mooy kadakuñ jagleel bil majj li nga xamee ne moo di tedd ngeeg daraja mooy koo xam ne yàlla jagleel na ko tedd ngeeg daraja al kaamilu alasi lam yesulu xayruhu mooy tedd ngeeg goo xamee ne kenn mantu yegg foofu ku dul moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kooku fala yunaafi dégg nga kenn du dàqanteeg moom ci tedd ngeeg daraja ji ko yàlla defal anna kulal anbiya ulhum sarafun wa isun wa majdun donte nag anbiya u yëpp yonent yëpp am nañ tedd nge dégg nga ci sërif am nañ tedd nge ci jukko am nañ tedd nge ci daraja waaye moom nag kooku fala yunaafi mooy du ci dàqante kenn du ci kursiwante kenn du ci rawante kenn kooku mooy alkaamilu allasi lam yasulu xayruhu tedd nge daal bu dee ci bind bu dee ci jukko bu dee ci daraja bu dee ci sarif la ko ci yàlla defal kooku du ci dàqante keeg moom rasulullahi wasallam yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp waj max yàlla na nga boole li ñan ma bi jaay ci daraja yonent bi bay na siiti dégg nga diggante lu ñuy tuddee siw wa suux di ak dëddu aduna allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad al muxlis mooy aji sell ja mooy ku mucc ci bépp ayib ak bépp gàkk-gàkk bépp tër-tër wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp waxul yàlla na nga doxee bi jaay ci daraja yonent bi bay nii sama diggante wa bay na kulli munaqis ak diggante képp koo xam ne aji nax la lu ñuy tuddee ak dundam yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ca tur ya moo di al muxlis bu ñu al muxlis moo di aji sellal ji te sellal mooy tax nit ki génn ci mboolem ayib yi moo tax buñ ko waxee ci yonent bi kooku alquran moo ko sant waaye buñ ne muxlis moo di asadiqu fi ibadati mooy ku dëggu ci jaamu gi may jaamu yàlla te nag dëggu mooy tax nit ki du yéem la muy def du yéem jëf mooy tax nit ki bàyyi ndistal alasi tarka riya fi taatillahi topp gi may topp yàlla dëggu gi mu dëggu ci jaamu yàlla gi mooy tax mu bàyyi ndistal moom la sunu borom wax yonent bi na ko qulillahu ahbudu muxlisan lahu diini waxal ne damay jaamu yàlla faw ànd koog diine ji may sellal yàlla ci waxtu ni moo tax xusóor yi wax ne al ixlaasu ifraad al xaqi
maanaam daal sellal daal mooy fexe ba kennal yàlla wéetal yàlla bi taati ci topp ko bil qasdi jubluwaay sellal daal mooy fexe ba topp yàlla rek te nag kennal ko ci waxtu wu ne sax ci jaamu ko dégg nga wala aw taswiyatul fixli ixlaas mooy jëf ji ngay def ni ngay def bam sell mooy nga def ci ixlaas daal mooy tax moo tax mu wax ne nag ne wal muxlisu laa riyaa lahu kuy sellal kooku du ndistal de waaye wa saadiqu aji dëggu ji laa ixjaaba lahu lu mën a def rek du ko yéem kon koo gis rek muy ndistal la muy def sellut waaye koo gis rek muy yéem la muy jëf kooku dëggu nekkul ci moom waaye boo amee ixlaas am saadiqu ak dëggu doo ndistal doo yéem la ngay jëf mukk ndax wal farqu baynahu wa bayna sidqi annahu tanqiyun an mutaaliatu nafsi wal ixlaasu dégg nga kon nag mu ngi noonu tabaarakallahu mun yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam al muxlis moo di aji sellal ja wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yépp waxul yàlla na nga doxee bi jaay ci darja yonent bi bay nii sama diggante wa bayna kulli munaqis ak diggante bépp aji nax li nga xam ne moo di dund buñ ne al munaqis lanc na mu mooy koo xamee ne kat dara aysuhu mooy nit koo xamee ne dundam dafa nëx da ngay gis ci nit ñi koo xamee ne dundam lépp dafa nëx dund gu nëx baaxut bokk na ci la koy waral am soxna su bon wala say dëkkandoor bon wala say àndandoor bon loolu yëpp day nëxal dund buñ ne naqasa aysu al aysu mooy kadara mooy koo xam ne dundam fu mu toll rek ci dang-dangi ak coona ak nëx-nëx rek ci lay nekk te loolu nag kenn bëggul ko te kenn bëggulul ko koo bëgg ba tey muy dund koo xam ne day nëx lu nëx moom mooy tabaarakallahu ku ko gis rek du ko xemam ndax la nekk ca biir mooy ñuul ca biir dégg nga fekk génnul rek tabaarakallahu kooku du nekk ci jàmm kon nag waxul yàlla na nga doxe bi jaay ci darja yonent bi bay nii sama diggante wa bay na kulli munaqis ak diggante bépp aji nëxal dund am na ñoo xam ne bis bu ne ñi ngi ñëw ngir bëgg a nëxal sa dund bis bu ne bëgg laa tàqaleeg sa way juru góor wala wu jigéen wala sa soxna te loolu yëpp nëxal sa dund la ñi ngi ñëw bëgg laa noonu indil la fitna ci sa biir kër wala say dëkkaale wala say xamaale yëpp dañoo bëgg a naxal sa dund moo tax ma ne yàlla na nga dox sama diggante ci dara yonent sama diggante wa bay na kulli munaqis ak diggante bépp aji naxal dund baaxut te nag lu ëpp ci doomu aadama mi seen dund gu nax seen moromu doomu aadama moo leen ko teg te mooy li am allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mudassiri mooy aji lambaayo ja wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wakun yàlla na nga dollee nekkal lii ñeel ma bi jaahi ci daraja yonent bi fii daaree ni adduna ak alaxira mu basir doon koo xam ne danga may bégloo ci waxtu wu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci turam ya al mudassiri sunu borom wax na ko ci alquran yaa ayyuhal mudassiru dégg nga loolu mu ngi mel rek ki tëddoon di nelaw ñi yelo na la waaw yow kanaa yëgoon ni ñi ngi julli fajar kanaa yëgoon ni nit ñi ñu ngi ci julli kaay ba yu mel noonu loolu aw soññ la rek ci yonent bi yow aji lamba yow malaan ji sangu jogal nga waar nit ñi delloo leen ci yàlla na ngay màggal sa borom del naafale waay sa xol bi nang ko laabal ci lépp luy sobe nga génne ko ci te nag bul tongu kenn bul mere kenn loolu aw soññ la ci yonent bi ak képp koo xam ne aw xeetam la kon al mudassir mooy aji lamba yoo ji waxoon naa leen ca njëlbéen waxyu bi ñuy indil bi jibril di indil waxyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku ba nga ko fekkee ci xaaru Hira njatt googu mu ko njattoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonn lool ñàkku tooy xep jibril boobu mi ngi koy indil dorsoom bu njëkk ak dorso yi ca topp mu naan ko jàngal yonent bi na ko man baaxuma di jàng ana lan lay jàng te booba jàngale gut ko dara kon foofu lañ jëlee nag dong daara bi saa buy jàng rek faaw mëntu ñàkk ñu dóor ko balaa mokkal yonent bi rek jibril mooy ki ngeen ci mi def jibril xoj na ko bam ñàkku tooy xep mu naan ko jàngal te booba jàngale guñ ko dara kat waaye loolu yëpp day jàngale na rek képp kuy jaar daara faaw da nga sonn bala ngaa mokkal alquran kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad kooku mooy aji lamba yow malaan ja yàlla na nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma nekkale ci darja yonent bi adduna ak alaxira doon ku may bégal maanaam daal adduna nag may bégal man borom Tuuba yowmal qiyaam itam nag may bégal man borom Tuuba waxtu wu ne daal bul dañ mukk yow sunu borom ci adduna ak alaxira di ma bégal ba ma bég ñu nit yàlla na ko yàlla defal ci barkeb sëñ Tuuba allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaanati salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa
muhammadin turam mooy muhammad almadani romboon nañ ko mooy kojug madina wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoña wasama bi ak sahabaam yëpp wana biix ni yàlla na ma xebaaree wana biix ni yàlla na ma solo bi jaayi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ilmi la duniya ci xam-xam bu ñuy wax xel mu la duniya yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy muhammad mooy kojug madina boo ko déggee foofu lañ ko denc muy dëkk bu teey foofu mooy madinatul munawwara yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma solo mooy xibaar boo xamee ne xibaar bu rëy la xam-xam bu xóot la foo déggee baatam nabba a rek mooy lu mel ni xama yatasaaluna an nabiyil asim xibaar bu rëy rek la koy arab di wax moo tax kon mu ne nag ma solo ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam solo boo ko déggee mooy buñ la solo lañ la solo yëpp da nga koy xam te dara du lu ci lënt moo tax mu ne ni ngay gisee nit di jàng nit pourtant la muy jàng yëpp léeg-léeg am lu ko ci lënt wala mu fàtte ko waaye buñ la solo moom doo fàtte mukk te dara du lu ci lënt wana bii ni yàlla nag ma solo bi jaay ci darja yonent bi bilal mi la dunya xam-xam bu ñëw xel mu la dunya nga xam ne kenn du ko jàng ci ab téere yàlla moo koy baaxee ku ko neex jaamam yi nga xam ne tabarakallahu rawatina minal xaarifiina billahi ñu bokk ci aarifiina billahi allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad madinatul ilmi mooy njëndi xam-xam madinatul ilmi mooy dëkkub xam-xam wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak sahabam yëpp wasit nii yàlla nag ma dollee xel man xam-xam bu bari bi jaayi ci darja yonent bi maal xamali ànd ak jëfee xam-xam ba wal adbi boole ci teggin ya wal hilmi ak lewet yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tur yañ ko doon woowee moo di madinatul ilmi ngir li waxoon ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha loolu kon yonent moo ko waxoon sallallahu alayhi wasallam may dëkkub xam-xam aliyu mooy buntu ba defe naa ne yonent bu nekkee dëkkub xam-xam aliyu di buntu ba kon la may tegtale mooy aliyu kenn ëppul ko xam-xam waaye rawatina xam-xam yi nga xam ne xam-xamu baatini la kooku moo ko ëpp ñëpp gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xamam jéggi woon na doyo lool tabarakallahu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya mooy koo xamee ne mooy njëndi xam-xam mooy dëkkub xam-xam aliyu di buntu ba sëñ Tuubaa neen yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma dollee xam-xam ci barkeb yonent bi yàlla nag ma dollee jëfee gi may jëfee xam-xam ba nanga koy dolli adab ga ma cee boole pour jëf ja baax xam-xam ba am njëriñ yàlla nanga koy dolli ma koy gën di yokk waaye lu ñuy tuddee lewet mooy lewet sax ba mel ni jikkoo doj yonentu noonu la lewetee woon borom xam-xam it dafa war a lewet comme ni doj mel gis nga doj tabarakallahu boo yégee ci kawam du la wax wàcc ba mukk mën ngaa ñëw di ko dóor te du la wax dara moo tax bi misaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak lewet da koo misaale ci doj ca ra'iba lahu minal hilmi maalam yaxwi jabalun laaqal asafil baraya wax wa sabbaaru kon borom xam-xam day lewet Sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam bu lewtu rek tabarakallahu kooku xam-xam ba manqué na allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al musakir mooy aji fàttaliku yàlla ja wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yépp wacaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi mufassir may aji firi mufassir may aji leeral bam neer nañ li kitaabika ñeel sa téere bi di alquran yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ci tur ya mooy al musakir boo ko déggee fàttali moom mooy waare rek mooy nit ñi dañoo fàttoon lu jëm ci yàlla nga dajal leen waar leen loolu moo indi xeeti gàmmu yeeg màggal yeeg yépp def taskiral mawxisa ak tabli rek ñi leen di jottali li fi indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu ne ndax yàlla da ko waxoon na ko fa sakkiri innama anta musakirun kon yàlla ko digal na ngay waare di fàttaliku dégg nga ndax yow kat dañ laa sant nga di ko def kon buñ ne al musakiru mooy al mubalixul waa'isu ismu fa'il la gu bay ko ci taskiratul maw'isa koo xam ne da ngay fàttali ni di leen waar di leen wax li yàlla wax li yonent bi wax di leen delloo ci yàlla ci waxtu ne loolu wax naa la moo indi xeeti baas yi ñuy def yëpp di ci jàng alquran cant yi ñuy def yëpp di ci sant yëpp delloo nit ñi ci yàlla rek la kon nag moo tax nag su fekkee foofu rek lañ ko teg du nekk bid'a bu ñaaw tabaarakallahu waaye su fekkee nag tabaarakallahu dañ ko teg ci tëgg ak fecc ak yu aju yooyu rek bid'a yu ñaaw la kon yii yëpp bi fi mag ñi di def lii rek lañ ci namoon nit ñi di mën a fàttalikoo seen borom xam li tax yàlla indil leen fi ñi xam ne nag dajale leen jafe na lool te kenn ku nekk yaa ngi ci gox bu fasanti ko ñu fexe ba tëral programme gàmmu
ak màggal yi yëpp ngir nit ci di ci mën a daje di fàttali ko li leen indi ci àdduna ak li nga xam ne moom lañ bokk te mañ ko séddoo. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moom la yàlla wax na ko fa sakari inama anta musakirun kon kooku al musakir mooy aji fàttaliku ji fàttaliku boo ko dégg mooy waare. wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla na nga ma defee bi jaay ci darjam mu fasir may aji firi bam leer nañ li kitaabi ka ñël sa téere bi di alquran. sëriñ bi ni mu déggee alquran amul kenn kuñ mos a gis ci la wëy ak ci lu teew ku ko déggee noonu alquran dégg gi rek yem na ci xasida yi ngay gis ay alquran ju ne tëgg na ci aw xasida wala saaru alquran wu ne tëgg na saaro ay xasida loolu ci moom rek ci mbindam rek nga koy gisee ba yàlla sosee Adama ba ënd du tukki dootoo gisati ku bind lu nu mel te lépp da koo tënk ci alquran. moo tax mbindam Sëriñ Tuubaa moom alquran yam boo ko weddee weddi nga alquran te ku weddee alquran weddi nga yàlla kon borom Tuubaa ku ñuy gëm la mais nekkul ku ñuy weddi boo ko gëmul rek nga mandu ca. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. muhammadin turam mooy Muhammad al maskur mooy ku ñu tudd ka. wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp. wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam masroran ma doon saatagaayakoon masroor ma doon koo xam ne bigaakoon la indal mawti fa faatu ka. yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad bokk na ci tur yañ koy woowee moo di almaskuur boo déggee rek ñu ne yonent bi moo di almaskuur kooku fil kutubi saalifa lañ ci namu lu mel ni ñu ne almaskuur fil injil almaskuur fi tawraat almaskuur fi saboor wa xayruhu téere yi fi jiitoon yëpp dañ doon tudd aw turam te boobu ñëwagut moo tax ñu tuddee ko almaskuur mooy ku ñu tudd ca téere yi fi jiitoon te fekk na sax booba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagut. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad almaskuur mooy ku ñu tudd ca téere yi fi jiitu woon te booba ñëwagut sax aduna kooku siw na de te boobu juddoogut ba léegi mi ngi gën di siw wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sama bi ak saabam yëpp gannaaw ba nga jullee ci moom moom di maskuur yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram saxaabaam dell sëlmal ci ñoom. wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam masruur mooy bégaakoon bég mooy koo xam ne dafay saata gaay kontaan xendal mawt fa faatu ga dégg nga am na ñoo xamee ne bu ñuy faatu moo leen di gënal dund am na ñoo xam ne adduna bëgguñ ci dara am na ñoo xam ne adduna bëgguñ ci dara faatu moo leen gënal waaye nag day fekk ñi xam lañ fay fekk ji ki xam la ngay fekk ji da ngay wan gannaaw adduna moo tax loolu fu ne boo ko waxoon ñu bëri dañ naan la loolu lu mën a nekk nit bëgg faatu nu mu mën a nekkee te pourtant sax digam jotagut de waxuma la sax maanaam sa dig bi jot waaye sa dig jotagut sax waaye yaa ngi yàkkamti faatu day am ndax da nga xam la ngay fekk ji barsàq te xam nga ne la nga fay fekk moo gën a neex moo gën fuuf lii nga nekkee ci àdduna yëpp ak li ngay dund ci àdduna am na ñoo xam ne problème yi ñuy dund rek faatoo leen ko gënal te ci ay problème rek laa la wax nag waxuma sax ñi nga xam ne moom dunduñ ci ay problème waaye ci mbégte rek ci la ñuy dund wali ci alil mawta raxaatin wa mafraxatan min kulli sarin wa karbin dàq yàllaaw ca sindi di ba kon am na ñoo xam ne bu ñuy faatu dañuy saatagaay ni nga gisee kuy def examen tabaarakallahu kiy def bac ki nga xam ne buy examen ni muy kontaane bu ñëwee ci waa këram am na ñoo xam ne itam noonu la ñuy yàkkamtee dem barsàq alhamdulilah yàlla boole ci jaam ñi nga xam ne bu ñuy faatu buñ tollee ci waxtu woowee yàlla nañ fi yàgg te wér lool buñ tollee ci waxtu woowee ba suñ borom wan leen yam leen dig ca barsàq ak aljana yàlla nañ bokk ci ñooñu nga xam ne bu ñuy faatu duñ yëg ne sax nocc nañ seen rooga yàlla nañ bokk ci wa naasitaati nastan yàlla musal ci wa naasihaati xarxan yàlla nañ ci yàlla musal ñi nga xam ne bu ñuy faatu dañuy buddi seen roogi seen sukuraat mën naa diira weer wala ñi sul leen sax te fekk ñi ngi sukuraat am na ñoo xam ne dañ leen sul ay at ñuy sukuraat ci biir bàmmeel te fekk faatuguñ loolu yëpp sukuraat bu métti la kon nag yàlla musal ñi ci mboolem xeeti dee yu ñaaw yi ak xeeti deexin yu métti yëpp wàccal ni yàlla ma defee bi jaay ci daraja yonent bi masroor mooy bégaakoon indal mawtu faatu ga am na ñoo xam ne bu ñuy faatu dañuy gën rek muñ wallahi lancim yàlla jël seen roogi am na ñoo xam ne dañuy mer di saaga di ba yàq seen bopp di tëb di dal loolu yëpp yàlla na ci yàlla musal wa yaasu billah allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al murtada mooy ku ñu gërëm ka
wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp wàccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam saa xaboolin may borom nangul warida ak ngërëm yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad moo di al Murtada mooy koo xam ne dañ koo gërëm moo tax mu am doom tuddee ko Cheikh Mamadul Murtada booy xool njaboot gi mu tuddee yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay fekk ci tur mu di ci julli ci yonent bi mboolem ku sëñ Tuubaa mos a tuddee doom rek da nga fekk salaatu goo xam ne boo xoolee tur woowu moom la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam jooju di ko dalee Cheikh Mamadul Mustafa ba ci Cheikh Mamadul Murtada nam ko waxee Cheikh Mamadul Murtada wax na ko dégg nga ci xasida ko tudd Wasilatul Bon yow yàlla nangul ma sama tuub ak sama cant ak sama ngërëm yëpp yaa waasihan wasaxtali bi Murtada te boobu sax suñu borom joxagul ko Murtada waaye xam na ne yàlla lu mu dig ak waayam dana ci jot te yàlla moo ko digoon na ko danaa la jox Cheikh Mamadul Murtada te gis nga rek waxtu wu mu feeñ at mi mu feeñ bis bi mu feeñ mooy bis bu yonent bi feeñoon waaye itam dafa ñëw ci loxo ba ñu bind ci Muhammadul Murtada nga xam ne moom tur yi dañ koy indaale ñoom dañoo yàlla da leen may loo xam ne seen doom yi nañ koy tuddee day fekk dañ koy bind buñ juddoo ba noppi dañ koy bind ci seen loxo ya am nañu yàlla may loolu nga xam ne boo leen xoolee rek da ngay xam ne ñii lii lañ war a tudd kii lañ ko war a tuddee dégg nga moo tax njabootam gépp mu tuddee ko yonent sallallahu alayhi wasallam kon buñ ne al Murtada allazi radiyahu mawlaahu ay ahabahu wastafaahu mooy koo xam ne yàlla gërëm na ko yàlla bëgg na ko yàlla tànn ko te ku ne xam ne ne jukkoo Cheikh Mamadul Murtada loolu rek la woon njàngale alquran tasaare diini ji tey ñaar école ñoom la fi bàyyi ci Sénégal ak ci bitim réew dégg nga ñaata daara la fi bàyyi yoo xam ne jàng alquran ci xam sa diina xam sa lépp loo war a xam nga xam ko ci biir daar yooyu kon loolu yëpp jukko ju yàlla gërëm la melokaan yu yàlla gërëm la ba noppi mu def ko fi nag samp ko fi jëmbat ko fi bàyyi ko fi njabootam tey ñëw tey di continuer mission boobu kon yàlla na ko yàlla mooy Murtada mooy ku yàlla gërëm te bëgg ko te tànn ko dégg nga yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu gërëm ko yàlla gërëm na ko bëgg ko tànn ko yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma defee ci daraja yonent bi may borom xëbool ak rida Cheikh Mamadul Murtada ku ko xam-xam ne am na xëbool am na rida am na ngërmal yàlla am ngërmal yonent bi am ngërmal sëriñ bi yëpp daje na ci moom moo tax sëñ bi itam bi mu jullee ci Mamadul Murtada ku ne xam ne yonent bi lay wax waaye fekk suñu borom may na ko suñu borom nar na ko may doom ju tudd Mamadul Murtada te gis nga al Murtada la muy firi rek moo doon jukko Cheikh Mamadul Murtada mooy koo xam ne foo ko fekk lu yàlla gën rek ci la nekk moo tax nag mu amoon xëbool am rida fu ne tey dugal na fa lislaam yàlla nag ma defee Sëñ Tuubaa neen ci darja yonent bi may borom xëbool di borom rida xëbool mooy ko xam ne am nga xëbool mooy yàlla nangul na la li ngay def yëpp am nga ngërëmal suñu borom kooku mooy al xëbool allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku bokk na ca tur ya mooy al muratili mooy aji jàng ja alquran ndànk du ca yàkkamte dara daraan yàggal njàngama wasallim yàlla nga selmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp waccal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darjam mutabatil may aji dogu ci jaamu ileeka jëm ci yow yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad al muratil ci yonent bi kasril fawqiyati ismu fa'il la gu bàyyi ko ci ratta la mooy ismu fa'il gu bàyyi ko ci ratti la guy tekki jàng na mudaafan wa huwa allazi yaqra'ul qur'ana ala mahalin mooy kuy jàng al qur'an ci ndànk dégg nga waaye wa tu'addatu ma'a tabyin lil hurufi wal harakat xaraf yeeg yëpp da koy génn maxaarijul huruf yëpp ak xarakaatam yëpp tabaarakallaa comme li ko yàlla waxee qaala ta'ala wa rattilil qur'aana tartiilan ci suratul muzammil tilmiisi sax nettal ne jëlee nañ ci Xafsatu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk ci soxna yonent bi mu ne yonent bi yaqra'u bi surati wa yurattiluha hatta takuna atwalu minha nee na yonent bi daan na jàng aw saar di ko tartil ndànk mooy du ki yàkkamti dara comme ni muy taxawee di naafale ni nga ni muy yàggee ca taxawaay ba loolu kon ya wala sujjóot ya bu doon jàng alquran noonu la daan yàggee ca saar wa kon dafay wutee rek li mu bëgg a wax maanaam day wuteeg suñu jamono ji nga xam ne boo dalee saar da ngay jékki-jékki dañuy jukki pare na wallaay nasim da ngay jékki rek ñu ne diw kat a jukki bañ ko joxoon pare na dañu doon jàng kaamil jukki bi pare na léegi loolu mooy njëkkante yonent bi du daan def noonu sayyidatuna Hafsatu nee na yonent bi bu daan jàng aw saar da ko daan tartil ba njàng mi dañ naan waaw yonent bi moom kanaa nekkul ci saar yi rek
nga xam ne ni muy yàggee ci taxawaay buy naafale tabaarakallahu noonu la yàggee ca saar wa te benn saar rek la. kon nag gis nga jamono ji koo ci jox jukki na ko jàng ko mi ngi njëkkalanteeg moromam di kursu fu ne njàngam kaamil sax dafa am kursu. moo tax nag mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw sunu sang bii di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji jàng alquran ndànk bu daan jàng aw saar da ngay defee ne sax daf ci fanaan wala mu ciy yendu yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma defee ci dara jàmm may aji dogu ci waxtu wu ne ci jaamu la jëm ci yow mu tëbbatil mooy koo xam ne waxtu wu ne dafay wan gannaaw lépp dogu rek jëm ci boromam ci jaamu ko. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mursal mooy ki nga xamee ne mooy ku ñu yónni ka sallallahu alayhi wasallam ci ñëpp wasallim yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla nag ma defee bi jaahi ci dara jàmm mulaasiman may aji taqoo faw lil afdali jëm ci la gën a gën yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad al mursal boo demee ci ibnu dixyatu ak ku bokkut ak moom nee na min qawlihi ta'ala wa yaqulu lasina kafaroo lastu mursalan qul kafa billahi shahida al farqu bayna rasuli anal awlu la yaqtadi tanabon fil irsali bal qad yakunu maratan wahidatan wa rasulu yaqtadihi ibnu dixyata nee ne yéefiri dañ ko waxoon na ko yow kon nekkoo mursal sun borom na ko waxal na yàlla doy na ma ci ak seede ne moo ma yónni yàlla ci boppam doy na ma ci ak seede ne moo ma yónni loolu ba demee ci suratu defe naa lu mel ni rax di danga ko ci fekk wa yaqulu wax na sun borom a wax ñan ñoo wax mu ne allasina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi yàlla lan lañ wax yónent bi ñu ne ko lastu mursalan déet ngay doon ku ñu yónni kon ñoom dañoo dàq ne yónent bi kenn yónnut ko yàlla ñëw saxal ne maa ko yónni yàlla ne xul kafa billahi saydan buñ la waxee lool wax leen na yàlla doy na ma ci ak seede ndax moo ma yónni kon yàlla da ko yónni ngir muy faram-fàcce lam ko yónni te du ci wàññi dara du ci yokk dara sallallahu alayhi wasallam kon ñoom ñi ngi doon dàq mursal gi ñoom yéeféer yi yàlla saxal ko daa dina bu la ñëpp weddee sa du tee man seede naa ne maa la yónni ndaw lu dal xel yow sunu borom yàlla na nga sëlmal ci moom moomoo di mursal yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee ci daraja yonent bopp may aji taqoo jëm ca la gën lil afdali mooy la gën waxoon naa leen lu baax am na waaye dafa am loo xam ne mooy li gën a gën dégg nga ni nga xamee nit ñi ñëpp buñ nekkoon ci lu baax am na ñoo xam ne la gën a gën ca lañ nekk moo tax nag ñi gën ñu baax ñi am na ñoo xam ne luñ baax baax am na ñu leen gën te baax nañ de pourtant allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàgg di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al murtaja mooy ka ñu yaakaar ka wasalim yàlla nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñña wasama bi ak saabaam yépp waftan yàlla nga hubbil lii ñeel ma bi jaay ci darajam al murtaja dañu xasaf xam saka mooy la nga xam ne mooy la ñu tëj la li nga xam ne yàlla ko tëj te du ko tijjil kenn lu dul ñenn ci ay jaamam ñu bëgg mu tijjil leen ko yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ci turam ya Muhammadinil murtaja dégg nga tabarakallahu bi fatil jiimi kooku muy bay ko ci arrajaaw gi firi yaakaar rek ay al amalu li annahu allati yarjuhu naasu li kasfi kurubihim wa jalaa masaa'ibihim wa ahsamuha yawmal qiyamati fi faslil qadaayi comme ni ko Suyuti waxee Abdul Basit wax ko ñu ne daal dégg nga mooy al mu'ammalu minallahi qabulu safaati fi ummatihi ñi ne al murtaja mooy ki nga xamee ne mooy ku ñuy mbébét ci moom di yaakaar nit ñëpp dañ koy yaakaar bu yowmal qiyaame mu wuññi leen seen njàqare ya ak seen musiba ya bis ba nga xamee ne moo gën a màgg ca bis ya dégg nga bis yëpp bis ba ca gën a màgg mooy taxawaay bis penc ba buñ demee nag ba war a atte jaam ñi kenn ku nekk mama boo ñëppay jàq kooku nag moo fa tudd al murtaja mooy al mu'ammalu minallahi qabulu safaati fi ummati yi mooy ku ñuy yaakaar ci yàlla ngir mu war ñoo ramu ngir mu war a ramu aw xeetam tabaarakallahu yàlla defal ko ci ak qabul kon nag yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy kañu yaakaar yowmal qiyaam nit ñëpp ngir mu ñu leen jàqare ak musiba yëpp ngir man leen di ramu
yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma xubbile ci daraja yonent bi al murtaja mooy la ñu tëj la nga xam ne dañ koo tëj te yàlla ko tëjal boppam lu dul ña soxla yàlla hubbil leen ko ñooñu la ko yàlla di hubbil waftax yàlla na nga hubbil lii ñal ma bi jaay ci daraja yonent bi al murtaja mooy la nga xam ne mooy la ñu tëj la. amaa nag bu dee buntu bi yàlla moom kooku moom ku jóg rek mën ngaa dem kenn tëjul ko. li rabbi wa babullahi sëñ Tuubaa ne lam yeku murtaja waa am na nag ci buntu yoo xam ne yàlla da koo tëj lu dul ñu bëgg yàlla tijjil leen ko ñoom rek la ko yàlla tijjil waaye nag du ko tijjil kenn loolu la yàlla dogal boo demee ci nettalib say xaani bi mu doon xadis bu wér ci tur yi ñuy wax al murtaja dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne li kulli nabiyyin daxwatun mustajabatun wa in ixtabaxtu daxwati safaatun li ummati dégg nga kon loolu fahiya nailatu insha allahu taala man maata laa yusriku billahi say an mu ne bépp yonentu ñaan gam doon ñaan boromam yàlla nangul na ko ba defal ko ko waaye man bi ma yàlla nangulee sama ñaan ba ma ñaanee yàlla bañ yàlla nangul ma dama ko denc ba yowmal qiyaam ma ràmmee ko xettalee ko tinoo ko sama xeet kon képp koo xamee ne bokkaale waaye yàlla dara ba kere ngay faatu na nga xam ne kon bu yowmal qiyaam yonent bi ñaan na yàlla pour ràmm la tàbbala aljana bokkaale yàlla nag mooy tooñ yàlla loolu moom sa digganteeg sa borom la kooku moom lu dansé la yàlla nañ ci yàlla musal kon li kulli nabiyyin daxwatun mustajaba waaye wa in ixtabaxtu daxwati safaatun li ummati kon kooku fa yéen naa ilatu incha allahu taala man maata laa yusriku billahi say an kon may la goo xamee ne képp koo xam ne dund na ba faatu te bokkaalewul yàlla dara na nga xam ne tabaarakallahu sunu borom dana la rammu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi lay rammu mais ci kàttanu yàlla. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al marhum mooy ka ñu yërëm ka boo ko defee ismu mafool moom la ñuy wax diw ku faatu yàlla na ko yàlla yërëm marhum la ki faatu marhum la al marhum mooy ka ñu yërëm ka wasalim yàlla na nga sërmal xale ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yépp wa axriñ ñi yàlla na ma génnee bi jaay ci darja yonent bi min kulli mas moom ma bàyyi ko ci lépp lu ñu ŋàññi yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa kooku turam mooy Muhammad bokk na ci tur yañ ko doon woowee mooy Muhammadinil marhum bu ñu al marhum ismu maf'ul la gu bàyyi ko ci rahima bil bina ilil maf'ul kooku mooy koo xam ne mooy ku ñu yërëm rek mooy ku faatu bañ denc ko moom la ñuy wax marhum dégg nga kon marhum duñ ko wax lu koo xam ne yàlla faat na ko ba noppi moom la ñuy wax marhum ismu maf'ul la kon yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy ku ñu yërëm ko mooy koo xamee ne denc nañ ko ci bàmmeelam ba noppi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam sëlmal ci ñoom yàlla na ma génnee ci darja yonent bi lépp loo xam ne yàlla yow da nga koo ŋàññi rek bëggoo jàmm bu ca wax wala mu jëf ca wala mu xelaat ca wala mu fas ca xolam yàlla génnee ma ci ba ma seet wicc ma mucc ca allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al murtafi mooy aji yëkkati a daraja ya wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yépp wamhu yàlla na nga faree di jaay yi ci darajam maa jara la dawoon na mi nii ci man minal xafuwaat tukkee ci ay gàkk-gàkk tukkee ci ay fakkatal al xafuwaat mooy tukkee ci ay fakkatal yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad mooy al murtafi darajaat maxnaahu saahiru mooy al maru musalas al mimi wa huwa rajulul kaamilu al muru ata dégg nga bil hamsata wa tarko insaniyati qaalahul dégg nga jawhariyu wa huwa ismun jaamihun li kullil mahasini qiila hiya zawnu nafsi anil adnaasi wa ma yusinuha hinda naasi wa qiila an la taxmilu sirran ma tastahi minu alaniyatan wa qaala jaxfar batay as-sadiq hiya an tadmahu fa tasalu wa tasalu dégg nga fa tasqilu wala tabqal fa tastama wala tajal fa taxsama jëlee nañ ba tey ci Omar ibnul Xataab mu ne al muro ataani muro ata saaxirata wa hiya ariyasatu wa muro ata batinatu wa hiya al xafaafu wa haasa laysa bi xilaafi muhaqqaq bal kullun xibar bima sanaxa lahu sama sallallahu alayhi wa sallam
bi saalika li anoo mina bi makaanin qaala Suhayru ibnu Saradi umnun alayna rasulullahi fi karamin fa innaka al mar'u narjuhu wa nuddaxiru dégg nga kon buñ ne al murtafi'u darajaati mooy koo xamee ne ku am daraja sa daraja mi ngi yëkkati ko ci darajaam sallallahu alayhi wasallam moo tax na mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji yëkkati daraja ya ku am daraja xataa ba ci yonent ya seen daraja lu muy kawe kawe ci daraja yonent bi ci la yëkkati ko yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla na nga faree ci daraja yonent bi lépp loo xam ne dawoon na ci man ci ay fakkatal kenn ku ne ci ñun boo xalaatee la nga defoon 2011 wala 2019 wala 2021 wala 2022 am na loo ci defoon kon ñaanal yàlla mu jéggal la yépp lu wëy loolu mooy wamhu bi jaahi ma jara mini minal xafawaati wamhu yàlla na nga faree bi jaay ci daraja yonent bi maa jara li nga xamee ne dawoon na mini ci woon minal xafawaat ci ay fakkatal lépp loo xam ne fakkatal naa ko yàlla maa ngi lay ñaan maa ngi tudd dellu coow di ñaan nga far ko ba bu mu ci toppee dara bu mu ci bindal benn bakkaar allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga julli ala sina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mar'i moom la ñu woowee mar'u mooy camsa moom laa doon def bayaan léegi mooy koo xam ne ku am mbañu rus la mooy camsa goo xam ne ku am mbañu rus la wasalim yàlla na nga salmal alayhi ci ma wa ala ali ak ñuña wasama bi ak saabaam yépp wajaal bi yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi asal kitaaba bi téere min an fayal xap yi dégg nga mu bokk ci gën kaa jëriñ ci li nga xam ne moo di xap yi muy ndaxañteef muy dencu giw yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad moo di almar i moom laa doon bayaan léegi tabaarakallaahu te borom xam-xam yi wax ci lu am solo ku mel ni Omar ibnul Xataab nee na mooy almuru ato maanaam lu ñuy wax mbañu rus ñaar la dafa am mbañu rus gu ñuy wax saahir nee na loolu nag wax yow ariyaasatu moo di njiit am mbañu rus gu ñuy wax baatin mu ne wax yow moom alxafaafu mooy ku fegu kon bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy almar i mooy camsa gu am mbañu rus mooy njiit la goo xamee ne am na lu muy rus ci digganteem ak boromam dégg nga waaye itam ak digganteem ak ay saxaabam digganteem ay mbindeef yëpp waaye itam baatin ba mooy ku fegu la dégg nga kon Omar ibn Khattab nee na al muro ataani muro ata saahiratu kooku mbañu rus gi nga xam ne mooy gu feeñ gi gu saayir gi woy ariyaasatu mooy njiit la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wa muro ata baatinatu mbañu rus gi nga xamee ne baatin la woy moom alxafaafu mooy fegu tabarakallahu kon moo tax jawhar yi na ma ko waxoon léegi nee na tur la woo xam ne jaamihu li kullil mahasini dafa dajale bépp rafet-rafet bépp taar-taar wax nañ ne nee na ba tey hiya sawnu nafsi mooy nit ki fexe ba porté si bakkanam xanil adnaasi mu wëlis lépp luy tërtal fexe ba bakkanam du tili mukk wama yusino ak lay ñaawal bakkan ba xen danaasi fa nit ñi la nga xamee ne dana ñaawal sa bakkan ci nit ñi nga fexe nag ba set ci wicc ñoŋal sa bakkan nit ki yaa ko ñoŋal sa bopp ba tey mu ne wax nañ ne wa qiila an laa taxmala sirran maa tastaxyi minu alaaniyatan mooy koo xamee ne dangay am kersa di bañ a jëf lu bon moom la ñuy wax al mar'i mooy nit koo xam ne foo ko fekk day am bañu rus maanaam du xool lu ko neex rek maanaam mu jëf ko déedéet Jaafar as-Saadiq ba tey mu ne mooy koo xam ne du nay mukk du diis gann du saaga du réer du daggante du laaj du xuloo yooyu yëpp nee na ko mooy koo xam ne moom la ñuy al mar'u ñoom kon xeeti firi yooyu yëpp wax nañ ko ci tabaarakallahu la muy tegtal rek mooy baat ba moo bëri ay maxnaa ngir riis ci baatab camsa xam nga boo ne camsa rek arab dana koy wax jublu ci nit ñi rek comme nit ñi waaye bu ñu waxee camsa ci arab dafa am luñ ca namu mooy ko am mbañu rus koo xamee ne njiit la gu am mbañu rus ci saahir waaye itam ku fegu la tabaarakallahu sàmm ay cëram yëpp kon nag allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadim turam mooy muhammad almar'i mooy camsa gi nga xamee ne gu am bañu rus la wasalim yàlla na nga sëlmal alayhi ci ma wa ala alihi ak ñoña wasama bi ak saabam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi asal kitab bi tiire min an fayal xap yi mu bokk ci gën kaa jëriñ ci xeeti ndaxañteef mooy dinc giw maanaam loo xam ne daal lu man li xasidi gi tey bi ko sëñ bi bindee aw yiw la wu koy xaar ca boromam loolu xapp la mooy lu ko yàlla dincal adduna taxul koo jóg yowmal xiyaam la ko yàlla di fay yowmal xiyaam la ko yonent bi di fay moo tax mu ne yàlla nga def ci daraja yonent bi téere bii de Muqaddamatul Xidma mu bokk ci gën kaa jëriñ ci ak ndaxañteef mooy loo xam ne soxlaagu ko ci adduna waaye yowmal xiyaam moo ko tax a jóg
allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam. kooku al musaki mooy aji sell ji. al musaki mooy aji lab ji wala bu la neex nga ne al musaki mooy aji sell ji mooy ku lab ba set wicc. wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom. wa ala ali ak ñooñu wasama bi ak saabam yëpp. wa axrini yàlla na ma génnee. bi jaay ci daraja yonent bopp min day xii ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne sama xat-xatu bopp la. wasaki ak sama sikk sàkk. yow sunu borom. yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad. bokk na ca tur ya mooy al musaki boo demee Suyuti wax na ko. nee na min qawli ta'ala wa yusakihim ki ko yàlla wax. yonent bi mooy ki nga xam ne dafa ñëw ngir sellal leen laabal leen. ay yutahiruhu mina shirki wal asami. mooy ki nga xam dafa ñëw ngir laabal leen ci bokkaale ak bakkaar. moo tax bokk ci turam yi mooy al musaki mooy aji sell ji fekk mooy aji laab ji rek lañ ca namm. ndax laab gim laab moo tax yàlla yónni ko mu fekk nit ñi tilim nukk mu di leen laabal di leen génn ci mboolem xeeti bokkaale yi xeeti bakkaar yëpp. kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang. di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji sell ja. yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. yàlla na ma génnee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mboolem sama xat-xatu bopp nit ku ne am nga ak xat-xat yooyu dund. xat-xat yooyu dund am nga ko yoo xamee ne kenn du ko xam ku dul yow ak yàlla. mu ne yàlla nga ma ci génnee. waaye itam kenn ku ne am na luy sikk ci sa xol loo xam ne kenn xamul ko ku dul yow ak yàlla. mu ne yàlla na ma génne ci sama xat-xatu bopp ci daraja yonent bi ak sama sikk sàkku bopp. gannaaw ba nga jullee ci yonent boobu nga xam ne bokk na ci turam ya mooy al musaki mooy aji sell ji ku sell wicc te foo ko fekk daraan sellal ku laab wicc foo ko fekk ku taxoona moom rek mu laabal la moom sallallahu alayhi wa sallam. allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan. salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. muhammadin turam mooy muhammad al musabih mooy aji sabal yàlla ja. wasallim yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp. wajal nii yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi. sahihan may aji wér. musahih tey aji wéral ba tey. lépp lu ñaan yàlla day bëgg nag moom it yàlla may ko mu mën koo defal ñeneen. sëñ bi du ñaan rek yemale ci boppam. yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang. di sunu kilifa turam mooy Muhammad. bokk na ci turam ya mooy al musabih. al musabih mooy koo xam ne foo ko fekk. mooy al muhallal mooy kuy wax laa ilaha illallah. al muhallil. al mumajjadu ismu fa'il la gu bàyyi ko ci tasbih rek. kooku wax wa tansihil haqqi an awsafil xalqi. wa farraqa baynahu wa bayna taqdisi wa tansihi ndax bi anna taqdisi tab'id rabbu ama taliqu bihi rububiyyati wa tansihi tab'idu an awsafil basariyah wa tasbihu tab'idahu an awsafi jami'al bariyah. kon nag mooy tasbih rek ci la bee ko mooy ko xon foo ko fekk day sabal yàlla te loolu alquran digal na ko yonent bi ci waxtu ni muy sabal yàlla guddi yeeg bëccëg yëpp wa sabihuhu bukratan wa asilan. kon buñ ne yonent bi mooy aji sabal yàlla mooy ki nga xamee ne dafay setal mboolem luy tëq ci mbindeef da koy setal yàlla mooy wax wa tansihil haqqi an awsafil xalqi lépp lu ñuy tuddee melokaan mbindeef da ciy setal yàlla xam ne yàlla wuti nag mbindeef. moo tax li teqale diggante dégg nga taqdis ak tansih. taqdis mooy sëril sun borom lépp loo xam ne yellu ci rububiyatoom ga lépp lu yellu ci rububiyatu yàlla kawe gim kawe lépp lu ci yellu rek nga fexe ba sëril ko yàlla setal ko ca. tansih nag mooy melokaani mbindeef nga bañ koo yóbbu ci yàlla ndax loolu yëpp dafa sëri yàlla. wa tansihi tab'idahu an awsafil basariya lépp loo xam ne melokaan la wuy dal mbindeef nga sëril ko yàlla. kon tasbih nag mooy tab'idu an awsafi jami'al bariya boo déggee sabbal mooy koo xam ne dafay sëril mboolem melokaani mbindeef mu sëril ko yàlla ndax yàlla niruut ak mbindeef. kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang. di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji sabbal ja yàlla. sabbal gi mooy day seetal yàlla ci bépp melokaanu mbindeef yàlla niruut ak mbindeef dara. yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom. yàlla na ma defee ci daraja yonent bi moo doon ku wér am yaram wu wér pereng waaye ba noppi nag musahi tey aji wéral ba tey. waaye wér ak sëñ Tuubaa mooy sax ci lu wér rek bu dee xadis yu wér ya naka noonu sax ci alquran sax ci xadis sax ci waxi borom xam-xam yi loolu mooy saxiix ci sëñ Tuubaa waaye mooy musahi ci borom Tuubaa. te yàlla lépp lu mu jox yonent bi saxiix la alquran saxiix la kenn mostu dégg ñu ne alquran am na ay yu wér ak yu wérut déedéet. xadis nag da nga dégg xadis yoo xam ne dugal nañ ko ci te bokkul ca ñu ne xadis yi
wéruñ bayekuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte wax la ju rafet ju dëppoo wax yonent bi waaye bokkul ca sëñ bi nag saxiix la ku wér la muy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wér la waaye mu saxiix ña koy jëlee ci moom mu di leen ko jox itam ba tey lu wér la leen di jox kon yàlla na ma def ci daraja yonent bi saxiix ma doon ku wér mu saxiix doon kuy aji wéral loolu kon bu ko waxee jublu ci wér gi nga xam ne mooy wér gi yaram waaye nag ci wàllu xam-xam moom la ca namm allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa kooku muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy al mustaghfiri mooy aji jéggalu yàlla ja foo ko fekk mi ngi jéggalu yàlla ci jotaayam yépp wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala alihi ak ñoñ sama bi ak saabaam yépp wax fir yàlla na nga jéggalal faw lii ñaan ma bi jaay ci darja yonent bi xataa akoona ba danaa nekk mustabsiran doon koo xamee ne aji bég laa mustabsir di max naa mustabsar doon ku ñu bégloo daal xataa akoona ba danaa nekk faw mustabsir mooy doon koo xam ne ku ñu bégloo la yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ca turam ya moo di al mustaghfir même donte moo amul bàkkaar sax waaye du tee dafa bokk ci li ko yàlla sant mooy buy sàbbal yàlla na ci teg di jégglu jàng ci alquran ci suratu nasri saari suufi mu ne fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu na ngay sàbbal yàlla di ko sant ci subhanallah walhamdulillah waaye na nga koy jégglu ba tey faw ci astaghfirullah ndax dégg nga fal istighfaru laysa li sanbi kama afaadahu bal al isharul ubudiyya lillahi wa sukuri lima awlaahu dañoo wax ne istighfar nekku ne ku am bàkkaar rek lay jëriñ ki ñàkk bàkkaar sax buy def istighfar da koy jëriñ ni muy jëriñee ki am bàkkaar jëriñ gi mu koy jëriñ mooy faral ko bàkkaaram defal ko yeneen yoo xam ne sax boo ko faru bàkkaar ndax yàlla lum la faral rek dañuy wax ne am na lum la defal waaye itam istighfar boo ko def yaa ngi feeñal ubudiyatu nekk nga nekk jaam ci yàlla donc wane na da ngay mooy yàlla di jéggulu sab sang wane ni itam boo koy def yaa ngi sant li la yàlla jox jëlee nañ ci ku mel ni Abdullah ibn Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuñoo toog ci benn jotaay ak moom lurut téeméeri yoon ak benn daan na ko wax njëkk muy wax dara bu toogaan ci jotaay bala ma wax dara daan na wax téeméeri yoon ak benn rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim dégg nga kon nee na fi majlisi al wahidu mi'ata marra yaqulu qabla an yaqula shay'an rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahim hadis bu wér ba nett la bu wér la Abdullah ibn Umar nee na buñ daan toog nii rek balaa yonent bi wax dara ci biir jotaay bi daraan wax yàlla yàlla nag ma jéggal te nangul ma sama tuub ndax yow kat yaay nanguwaa koon tuub bi te yërëmaa koon bi doog a wax la muy wax kon bokk na ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy al mustaghfir mooy aji jéggalu yàlla ja fu mu toogaan rek daraan jéggalu suñu borom kon nag yow suñu borom yàlla na nga julli ci yonent boobu du sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad mooy aji sàkku jéggalu yàlla ja fu mu mën a toog ak bu jógee sax ma ngay jéggalu yàlla yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp waaye wax fi yàlla na nga jéggalal lii ñaan ma bi jaay ci darja yonent bi lépp loolu mos a def ci xeeti bàkkaar yépp nag mu ko jéggal ci darja yonent bi xataa akoona ba danaa nekk mustabsir doon ku ñu bégloo ndax ku set ci bàkkaar faaw foo jaar bég set ci bàkkaar ci aarifina billahi boo gisee ñi bég rek mooy dañoo set ci bàkkaar ni nga xamee nit yi adduna kese yi ni ñu toppee adduna bu ñu amee adduna bég defee ne am nañ adduna ak li ci biiram defee ne doon na dara fa yàlla te fekk doonu dara fa yàlla ci ñoom rek la rëy seeni bët waaye loolu doonu dara fa yàlla ñi set ci bàkkaar dañuy bég foo leen fekk rek dañuy bég ngir set gi ñu set ci bàkkaar am na ñoo xam ne buñ tilimee dañuy mer foo leen fekk seen xar-xaram yaa ngi ñëkk yàlla mi ngi feeñal ci ñoom lu ñuy wax xabdu waaye itam seen melokaanu bastu yi doo ko xam ci ñoom lu néew waaye xabdu mooy gën a bëri ca ñoom kon yàlla ma jigal ci daraja yonent bi ba danaa nekk doon ku ñu bégloo ndax njéggalug yàlla kat ku ko am mooy xam nga ne kat dëgg-dëgg mooy yàlla bégale na la aljana allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam al mustaxni mooy aju doylu ji wa sallim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla na ma defee al yawma tey ji bi jaayi ci darajam taahiran may aji laab ci bépp bakkaar ci bépp sobe ci bépp tër-tër bépp tilim-tilim war xam ni te yàlla na ma doole yërmal sa bopp yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy Muhammad bokk na ca tur ya moo di al mustaxni dégg nga max naa xam rek mooy alxina
mooy koo xamee ne mooy alxaniyu rek rombon nan ko mooy ku doylu ci boroomam soxlaalu daray jaam yàlla lay ñaan dafa doylu ci boroom tabaaraka wa taala kon kooku al mustaxni mooy aju doylu ci ca boroomam yàlla rek lay ñaan ay xaajom yàlla rek ay xam ay xaajom kenn du xam xaajom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma defee tey ji ci darja yonent bi ma laab ci bépp tër-tër laab ci bépp sobe laab ci bépp bakkaar waaye yàlla nag ma doole yërëm tey jii allahumma yu sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al mustaqimi mooy aji jub kocc ja wa sallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabam yépp waccal nii yàlla nag ma defee addaxra diiru jamono bi jaay ci darja yonent bi manit kat mustaqim may aji jub man borom Tuubaa kocc yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam mooy muhammad bokk na ca tur ya moo di al mustaqim ismu fa'il la gu bàyyi ko ci istiqaama comme sunu borom bam ko waxee ci sóoratu saar wu mel ni Huud noo ko fastaqim kama umirta yow yonent bi kat na nga jub comme niñ la ko digalee waaye wa man taaba maaka ak képp ku tuub ànd ak yow képp ku dugg ci diini ji ànd ak yow na nga koy digal muy tuub na nga koy digal foo toll na jub ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aaya ji bokk na ci aay yi tax ma gaaw bi jaaw li ma daj ci Taayif li ma daj ci Makka samay noonu lu ne def nañ ma ko ma xëy yàlla gën maa soññ ne ma jubal yow yonent bi xam nga loolu aw soññ la te moo ne yonent bi jub na de waaye yàlla da ciy jàngale ne nit ki fu mu nekk rek daa war a jub bu mu dem ba jekku ay noonam defe ne mucc na waaye waxtu ne dangaa gën a war a jub moo tax sunu borom na ko fastaqim kama umirta jubal kem niñ la ko sante kon mooy aji jub ji loolu lañ ci nag mooy istiqaamatu mislal istiqaamatu allati umirtu biha ala jaadatil haqqi xayra adilin maanaam daal na nga sax ci dëgg bul jéng mukk lañ ci nag mooy ay dawaamu ala salika boo demee ci xusayr yi wax ne al istiqaamatu darajatun biha kamalul umuri wa tamamuha wa bi buluquha husulul xayrati wa nisaamuha wa awalu madarajuha at taqwim wa huwa at ta'addubu nafsi suma al istiqaamatu wa hiya taqribul asrar wa xiila al xuruji min al mahfudati wa mafaraqati rusum wal aadati wal qiyaami bayna yaday al haqqi ala qadama sidiqin xusayr yu ne istiqaama mooy daraja ji nga xamee ne ci la nekk mboolem mbir yu mat yépp ak seen yegguwaay pour nga mën a am mboolem yi sun borom yi faaw nga jub kocci mooy tax nga mën ko am pour nga mën a yar sa bakkan faaw nga jub pour nga mën a jege secret sun borom yi faaw nga jub fu nga mën a génn ci xeeti njàqare yépp faaw nga jub pour nga mën a taxaw jël sa ñaari loxo tàllal ko sa loxo dem ba jege yàlla pour nga mën a saxal sa ndëggu ci njub faaw nga jaar ci yoon saram tëxim kon daal baat bi daal dafa lamboo bépp maxnaa rek lañ ci namm mooy baat boo xamee ne bépp maxnaa rek da ko lambu boo jubee daal tabaarakallaahu sax ci dëgg rek mooy sun borom tabaaraka wa taala daa di la defal lépp rek kon yow sun borom yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad kooku mooy aji jub ja kocci yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabam waajal ni yàlla na nga ma defee addara diiru jamono man borom Tuuba bi jaay ci darja yonent bi mustaqim mooy aji jub kocci yàlla na ma defee man borom Tuuba ci darja yonent bi ma doon koo xam ne damay teg sama tànk ci yoonu siraatal mustaqim nanga ko digale yonent bi mu teg fa tànkam man borom Tuuba ma teg fa sama tànk ñu nit yàlla na yàlla def ni ci borom Tuuba saxalee aw tànkam ñu saxla sunu tànk bi jaay si ru jot sallallahu alayhi wasallam